salaatu wa salaam ala nabil huda seydina wa nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñoo ngi ci koor gi, ñoo ngi ñaan yàlla fukki fanu njéggali sunu borom subhaanahu wa taala yàlla nañu ci yàlla jéggal ñun ñëpp, jéggal bépp jullit. yomb na yàlla na ko yàlla def. tey nag yàlla dafa ni ci alxuraan fa aati zal xurba xaqahu. yàlla nee na ki la jege ci dëkkin wala mu jege la ci kër wala mu jege la ci dëkkandoo wala mu jege la ci koñ wala ngeen bokk benn dëkk, yàlla nee na nanga ko jox àqam ba mu mat sëkk. ndax àqam mooy li nga xamante ni yow mi koy joxe moomoo ko, ki nga ko war a jox moom àq boobu. àq nag dafa nekk loo xamante ni moo nekk turu diggante ak dëkkandoo. kon ki nga dëkkal ci kër gi jox ko àqam, ki nga bokkal koñ jox ko àqam. yonent bi alayhi salaatu wasalaam comme moom mooy sunu maître, moom la yàlla yónni. yonent bi daan nuy jàngal benn xadis boobu nag lan bëgg indi ay leeral. ndax dafa ni xaqul muslimi alal muslimi xamsun: raddu salaami wa iyaadul maridi wa ijaabatu daawati wa tasmiitul aatisi wa itibaaul janaasa. ba si njëkk mooy àq bi jullit bi am si diggante ak moroomu jullitam ni moom. nee na raddu salaami, bu la nuyoo nanga ko fay. kon nit ki bu la rayaloon sa taaw sax walla mu wax loola lu mu la warul wax, mu metti la ba ñëpp xam ko, yonente nee na bu la nuyoo nanga ko fay. ndax nuyoo sunna la, waaye fay nuyoo jàmbur farata la, te farata ko bàyyi am nga bàkkaar ci yàlla. kon nit bu rombee nit mën na ko bañ a nuyu, waaye nit ki bu la nuyoo nga dégg nuyoo bi, yonente bi nee na nanga ko fay nuyoowam, ndax àq la. alxuraan moo ni wa iza xuyitum bi taxiyatin fa xayyu bi axsani minha aw rudduha. nuyoo nag ni ko yàlla bëgge, ndax yàlla turami am na tur bu nekk assalaam, muy jàmm. jàmm jooju nag bi ngay ñaanal sa mbokk wala sa dëkkandoo wala sa xarit wala sa collègue wala sa camarade, ñaan googu ngay ñaanal asalaamaaleykum moom moo matale lépp. ndax bonjour bi ngay wax matalewul, asalaamaaleykum moo gën a mat. naka nga fanaane asalaamaaleykum moo ko gën a mat. kayfa xaaluka asalaamaaleykum moo ko gën a mat. kon nuyoo boobu yàlla jox nu ni bu ngeen xëyee na ngeen wax asalaamaaleykum. nee na nit ki bu nuyoo mbokkam nit ki asalaamaaleykum, yàlla da koy bindal fukki tuyaaba. moo tax benn saxaaba romb na yonente bi toog di waxtaan ak saxaaba yi, mu romb mu ne asalaamaaleykum. yonente bi ni isrun, yonente bi ni ki nuyoo am na fukki tuyaaba. waa ji dégg baat bi rombaat ni waat asalaamaaleykum wa rahmatullah, yonente bi ni kii am na fukki tuyaaba, muy ñaar fukk. waa ji rombaat nuyoowaat mu xam ni am na fanweeri tuyaaba. mu rombaat nuyoowaat
yonente bi ne am na 40 tuyaaba yonente bi ne saxaaba yi kii bu xëyoon suba ba ngoon di wax asalaamaaleykum saa waxee asalaamaaleykum yàlla daal koy fay fukki tuyaaba kon nuyoo importance bi mu am bu ko nit xamoon saa bu xëyee rek dina ku mu gis dina la nuyoo asalaamualeykum ndax yàlla moo ni fastabixul xayraati na ngeen jikkante si lu baax kon ki xëy nuyoo asalaamaaleykum yamul ak ki ni bonjour yow mi nuyoo nag ki nga nuyu bu déggee nuyoo bi bu la fayul dafay am bàkkaar wax yonent bi nee na raddu salaami ku la nuyu na nga ko fay loolu ak xam la moom moo ko moom ñaareel bi mu ni wa iyaadul maridi mu ni wa iza maridta fa uthu mu ni sa mbokku jullit bu feebaree na nga ko seeti bi lislaam bëgg nag ak ñun ñi ni seetee ñenn ñi lu bari loolu nekkul seet sa mbokku jullit bu feebaree boo ko seetee nee na ñëwal ci kër gi nga ni ko asalaamaaleykum daat kay ñaanal yàlla feebar bi ko yàlla teggil kak ndax feebar boo gis bu ko yàlla tegee doomu aadama yàlla suñu borom andi na lu mën a saafara feebar boobu moo tax nag lislaam bëgg boo seetee sa mbokku jullit bul fa nekk di ko wax feebar bii de bi mu dalee diw dafa génn àdduna feebar bi ba mu dalee diw dafa mujj a gaañu feebar bi ba mu dalee diw moomu de wérul sax ba tey mi ngi tëdd feebar lislaam danaan déedéet lislaam nee na boo ñëwee na nga ko encouragé nga xamal ne que yonent bi nee na feebar bu yàlla wàcce na saafara ba pare nga ñaanal ko wala nga ñëw nga ni ko ana ordonnance mun la ordonnance yaa ngi nii nga ni ko ndax am na yu manqué mun la waaw nga dem dindal ko ay ordonnance nga andil ko loolu mooy seeti ku feebar léegi yow du fekkee ne da nga am nag sa mbokku jullit bu feebar ngeen bokk koñ wala ngeen bokk kër waxoo ko asalaamaaleykum waxoo ko naka nga fanaane ba mu feebar ba wér wala feebar na mu soog seetu hôpital bi mu nekk feebar na mu soo dem këram feebar na yóbbu na ko kër benn mbokkam mu soog a seeti te amoo benn ngànt nee na bu yomal xiyaamee ka feebaroon danaan yàlla ba mu nekkee àdduna feebar diw de sama mbokk la woon diw de sama xarit la woon diw sama am di jàmb la woon waaye ba ma feebaree ñëwuma daan may seeti kon seeti ku feebar sa diggante ak moom àq la kon àq yooyu mooy ñaareel bi mooy wa idaa maridta fa uthu ñetteel bi mu ni na nga topp ci néewam néew nag nit ngeen bokk koñ mu génn àdduna moo xam papam la wala yaayam la wala sa mbokk la wala moom mu génn àdduna lislaam dafa naan la d'accord fardu kifaaya la mais du fekkee defoo dara mun yow du fekkee góor nga fa tabbi janaasa na nga topp ci néew bi mooy fi ñu koy waajalee ba jébbal ko boromam nee na yow du fekkee da nga nekk góor nga topp ci néew bi ban rob ko ñaanal ko nga ñibbisi yonent bi nee na yàlla dina la fay xiiraatin ñu ne ko yaa Rasulaay wa maa xiiraat mu ni moom moo nekk jabalu Uhud ba julli ci taxawoon di xeex ak yéefar yi nee na montagne boobu ni mu toll ci tuyaaba nee na doj bu toll noonu la yàlla di bindal tuyaaba mu du fekkee da nga dem ale yàlla bindal la du fekkee da nga ñëwaat ci kër gi ba jaale ba dem yàlla daal lay bindalaat ñaari doju tuyaaba te montagne boobu kenn xamul nu toll tey ñu nekk Sénégal bu ñu koy misaal rek dañ naan mi ngi mel ni montagne bi nekk Almadi yàlla fay la ko yiw te alaaxira yiw rek la fa nit di xëccoo ñu nag du fekkee jigéen la lislaam ni jigéen bu mu topp néew ndax yonente bi génn na gis ñuy robi am jigéen ñu topp ci ginnaawam ñu ñëw laaj ko yonente bi ne góor mooy gunge néew waaye jigéen ñi nan toog ci kër yi nga xool nag léegi ni ñu koy defee ci jamono ji lislaam waxul loolu nit génn na àdduna ñu daal koy muur di ko waaj a sang wala ñu sang ko pare
daal di génn kanam gi ñu naan nan woo doomu jigéen ñi nan woo doomu góor yi nan ko xool loolu amul sens te pourtant na koy def mais loolu amul benn sens l'islam daal li mu wax bu nit génnee àdduna ne la allahumma axfir lahu du fekkee góor du fekkee jigéen la allahumma axfir laha warhamha ndax ñaan googu rek moo ko mën a fekk mais nekkul di xool parce que yow ki ngay xool amul sens du fekkee sa waajur la ngeen nekkoon ci àdduna toppatoo woo ko yërëmoo ko joxoo ko cër ba mu génn àdduna ñu naan ñëwal xool néew bi fekk na foofu c'est trop tard bi mu nekk ci àdduna nga koy nemmeeku di ko dimbali ndax moom moo la juróon ëmboon la bu génn àdduna nag nga xam ni yow dawaloon nga sa yéene ci moom mooy watibaa janaasa ñetteel bi wala ñeenteel bi moom mooy wa ijaabatu daawa nga toog sa mbokku jullit yónni sa doom yónni doomam ni demal nga ool ma sa papa diw wala nga demal nga ool ma diw lislaam nee na demal nga uyu ji ko ndax loolu àq la leena ñu ni nag nit ki bu la woowee si liy dundal lislaam comme maa ngi def yaa ngi def conférence nga joxe ay carte wala yaa ngi def ay jàng nga joxe ay carte mu nekk invitation boobu buñ la invité da nga war a uyu ji ndax yàlla moo ne istajibu lillahi wa rasul iza daakum lima yuhyikum bi muy na ngeen uyu yàlla uyu yonentam du fekkee dañ la woo si li nga xamante ni yàlla gërëm na ko rasulullah alayhi salaatu wasalaam gërëm na ko kon uyu boobu la yàlla bëgg waaye nag nit nag lu mu la jege lu mu nekk sa xarit lu mu nekk sa mbokk lu mu nekk sa kii bu la invité si li nga xamante ni boo fa demee doo fa am tuyaaba xanaa safaan rek nga fay jële mun la amal fullay nga ni ka demuma mais bu la woowee si li nga xamante ni daf lay dundal sa xol dundal sa ruu yokk la ay tuyaaba yàlla nee na demal nga uyu ji moo yonent bi nee na wa ijaabatu daawati bu la nit ki woowee si liy dundal lislaam na nga dem juróomeel bi si àqay ba tey mu ni wa tasmiitul aatis ndax ti sooli yonent bi nee na nga toog ak sa mbokk nee na bu ti soolee nee na na nga ni ka yarhamukallah parce que nit ki bu ne bu ti soolee ni alhamdulillahi rabbil alamin nee na yow mi den moom nekk yarhamukallah yàlla na la yàlla yërëm kon nit ki bu ti soolee nga dégg ko bu ne alhamdulilah maa ngi sant yàlla nekk yarhamukallah yàlla na la yàlla yërëm kon yàlla moo yàlla ni fa aati zal xurba xaqahu kon ku la jege si dëkkin jegele si mbokkin jegele si meen wala si gëño wala kër wala mbedd ngeen bokk fi ngeen di liggéey moo xam oto ngeen bokk moo xam da ngeen daje si bitig bi moo xam da ngeen bokk boto wala ngeen bokk avion nee na nga jox àqam ba mat sëkk kon bu la nuyoo na nga ko fay bu la oowee na nga ko uyu du fekkee lu yàlla gërëm la bu amee dëj demal bu ti soolee na nga ni ko yarhamukallah waaye nag bu amee néew na nga bokkati ñi koy gunge kon yooyu mooy àq yi nga xamante ni dëkkandoo bi am na kaak moroomu dëkkandoom moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na jibril bu daan ñëw si man di ma andil mission di ma andil waxyu nee na jibril bu waxee ak man ba pare balaa moo dem dina ni ma yonent bi na nga bàyyi xel sa dëkkandoo Muhammad na nga bàyyi xel sa dëkkandoo Muhammad na nga topp sa dëkkandoo Muhammad na nga dimbali sa dëkkandoo ba man Muhammad yaakaaroon naa ni nit bu génne àdduna sax dëkkandoom daf koy doon maa zaala jibrilu yuusiini bil jaari xataa zannantu annahu sa yuwarisuhu kon ni ko lislaam diglee yaakaar naa bu ñu ko defoon kenn du lor sa moroomu dëkkandoo kenn du tuur su mbedd mi ndox mu salte ndax da ngay gis ku fóot jël ndoxam sotti si mbedd mi lor sa dëkkandoo la
àq la moom sa dëkkandoo jàpp ba set dem di dem jàkka ja dëgg sobe boobu amel nga ko àq bu ñëpp defoon li yonente bi wax kon kenn du ŋàññ sa moroomu jullit lu ñaaw ndax yàlla nee na wallazina yarmuuna al muhsinaati al muminaati al xaafilaati lu'inu fi dunya yàlla nee na nga am sa dëkkandoo nga wax si moom lu ñaaw ba waa dëkk bi yëpp adressé ka lu ñaaw kenn génnatul demati si moom kenn njabootam bu demee di ñaan soxna kenn du ko may soxna foofu waa këram kenn nawlootu leen fu mu dugg ñëpp a daw fu mu agsi ñëpp woon ko ginnaaw nee na yow mi def loolu nee na ba yamal xiyaam yàlla dina la mbugal ci àdduna dina la mbugal ci àllaaxira waaw kon yaakaar naa fa lañ koy tëjee encore une fois maa ngi santaat ñëpp di gërëmaat ñëpp émission bi maa ngi koy may madame Faye sama soxna Farsi ak xayitam bu ñuy wax Indu Mbàkke ak ku ñuy wax Aji Mbay sa États-Unis ñoom ñu nekk Italie sant nañ leen gërëm nañ leen hadaakumullahu najaakumullahu afaakumullahu allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammad wa sallam. Counting double digit thousands.